jërëjëf jëf mbokk internet yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di baalu àq ñëpp ci weeru tedd wi di weeru koor di ñaan yàlla may ñu kàttan gu ñu wooree weer ba mu jeex yàlla nangul ñu suñu koor yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar di ko ñaanal mboolum jullit tey nag suñu vidéo dañ koy jëmale rek ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ñu gis ni campagne bi ubbi na am na solo nit ñaa ngi campagne yi malgré ak koor gi waaye nga gis détermination bi nga xamante ne si moom la nit ñi àndal nga xam ni kon nit ñi bëgg nañu changement ci changement boobu nag lañ bëgg wax ak yéen tey mbokk yi ngalawaay ñu bañ li ñu daloon ci élection locale yi dalaat ñu ndax élection locale yi Sénégal yi dañu génn ak mer Sénégal yi bu ñuy génn di folli xooluñu ko am capacité xooluñu ko am compétence ñoom dañu mer rek ñëw def loo xamante ne si mat sanction la te loolu day indi ay problème élection locale nag comme jóge nañ ci yaakaar naa ni sénégalais yi dinañ yeewu ci côté boobu noonu ngalawaay sénégalais yi nañuy fal dañu bàyyi folli Sénégal président bu fi jaar rek buñ koy fal dañ koy fal ak mer te loolu moo ñu dalaat ci élection yi xippi leen seen bët yi bu baax ngeen xool candidat yi dugg leen ci page candidat yi wala ngeen dem Google ngeen tàppe nga xool candidat yëpp ngeen xool seen CV ngeen xool seen jaar-jaar loolu lu am solo la ndax njiitum réew la ñuy fal faluñu chef de quartier faluñu ab maire njiitum réew la ñuy fal te njiitum réew nag soo koy fal war nga xool bu baax a baax ci anam yi nga koy falee ndax 5 ans kat du benn fan. candidat yi nag ku ne gis nañu yaa ngi def campagne malgré ñi nga xamante ni si gis nañu seen programme bareegul ci ñoom te it Sénégal ñu moytu mer ngemb dañ ko moytu parce que réew mi bari na trop te it jabaru faj mer moom ci ay saagante lay gën di mujjee nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax candidat bi ñu gis nag muy candidat bu baax bi di candidat boo xamante ni si jaar-jaaram ku nekkul naa fekk xam nga ni jaar-jaar bu riche la am ku nekk xam na ni CVM amul benn candidat bu ko am muy Aliou Mamadou Dia di jiite parti PUR Aliou Mamadou Dia PUR ku nekk gis na ay jaar-jaaram ku nekk gis na kii liggéeykat la ndax boo ko gisee ci terrain bi rek nga xam ni kii moom tàmm na liggéey ñun na li muy def waaw te ñu mel noonu nag dañu war a fexe ñun Sénégal ñu bañ ñu raw ndax ñi nga xamante ne si dañuy dem ci yeneen réew di fa liggéey boo xamante ne si liggéey bu mucc ayib la kon nag kenn waxatul buñ amee moyen am pouvoir ci seen réew kon mbokk yi ngalawaay ñu bàyyi faj mer Sénégal ñu leen dal riir moo leen ko teg ndax bare nit ñoo xamante ne si tey riir mi lañ topp jàngatuñ candidat yi am na ñu xam ne programme candidat yi intéressé wu leen lijjantiwuñ candidat bi fu mu jaar lijjantiwul kii mooy kan te loolu nag dafa nekk lu am solo président wala nga ko fal war nga xam ki ngay fal mooy kan war nga xam kii fan la jaar waaye fekk koo xamante ne si dafa sonn koo xamante ne si yow tey boo ko joxoon benn budget bi sax nu mu koy gérer daf koy jaaxal ndax ak kër sax mosu koo jiite waxuma laa nga di ko jox lu toll ni am réew expérience bi day des xel mi day des maturité bi mu war a am day des kon ngalawaay sénégalais yi bu ñu dugal parpor loolu bu ñu dugal soxor dañu jiital intérêt réew mi nag mooy ñu xool candidat bi nga xamante ne si gis nañ ni kii kat loxoom taxul ci dara kii kat mosu ko tudd ci dara kii kat liggéeykat la kii CVM riche na am na ay jaar-jaar am na compétent am na profil bi ñu fal ko suñu bopp réew jiital réew mi bañu jiital parparloo bañu jiital ak iñaan Sénégal nag loolu moo ko yàq ndax bari na ci ñoo xamante ne si ñoo gën a xam li xew mais nag dañ ci dëgg seen tànk fal koo xamante ne si doo def ñaari at commencé di ko saaga ñu nekkaat ci beneen problème te élection yi ma gis candidat faj mer yi dañ cee bare mer ngemb yi dañoo bari ci élection yi waaw bari na mer ngemb de ngeen bàyyi ci xel te ma mer ngemb moom li mu jëlee ci arène ba souvent duy neex kon nañ leen bàyyi suñu xel bu baax a baax xam ne faluñu maire faluñu chef de quartier président de la république la ñuy fal te am na fu ñu jaar élection locale yi passé ñu fal ay maire yoo xamante ne si amuñu benn compétence maire yoo xamante ne si ba tey jii seen maire yi nit ñaa ngi bëgg a dee ña fa nekkoon leen tane fuuf waaw
kon nag loolu lañ ko éviter ci élection présidentielle yi ñu xool bu baax a baax a baax fi ñu sànni suñu carte mooy fan ñu ngi jaajëfal ñëpp di jéggalu ñëpp di ñaanal ñëpp kooru jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf